salaam mu ñëwaat si partie 2 bi waaw partie 2 bi mi ngi commencé si numéro 14 bi maanaam panneau yi si troisième bi léegi panneau yooyu boo xoolee yëpp yu bula la mais yëpp dañ def cercle am na boo xam ne mi ngi si quatrième bi te mi nekk 26 bi mais boobu carré la dafa am différence nag panneau yi nga xam ne yëpp dafa nekk cercle obligation la maanaam boo gisee lam la panneau bi digal moom ngay def numéro 14 bi mi ngi nekk fi nga xam ne dafa am rond point maanaam ñuy wane ne rond point bi oto yi nii la ñuy wëree sens bi ñuy wëree mooy bi sens si flèche yi jëm numéro 15 bi mi ngi nekk si benn tali foo xam ne nii oto yi dañ leen di séparé mun na ji bu la neexee nga jël sa côté droit bu la neexee nga jël sa côté gauche nga jël sa côté gauche sa ndeyjoor wala sa càmmoñ bu dee numéro 16 bi maanaam dañ ne la fii de la nga war a tourner sa côté ndeyjoor bu dee numéro 17 bi nag flèche bi fu mu la wax ngay jëm foofu ngay jëm maanaam sa côté càmmoñ bu dee numéro 18 nag benn yoon moo fa nekk sa côté càmmoñ nga war a jaar bu dee numéro 19 bi nag yoon bi noonu la tourner maanaam da ngay def demi tour genre demi tour la waaw bu ñu ñëwee si suuf numéro 20 feu la mais 21 bi feu la mais beneen feu bi lan moo 21 bi lan moo la uteeg 20 maanaam foofu dafa am benn flèche boo xam ne nii mooy verte bi buy wane ne mun nga jàdd tey jii bu fekkee dafa vert ba pare verte bi mun na la permettre nga jàdd bu dee numéro 22 bi nag foofu day nekk dañ koy ajouter ci feu yi maanaam tey ñuy war a jéggi la ñuy defal ñu vert wala ñu rouge bu dee numéro 23 bi la foofu dañuy wan ne am na présence su passage de piéton maanaam dañ la koy annoncé balaa ngay ñëw xam ne booy jàdd aussi am na passage piéton bu fa nekk bu dee numéro 24 bi zone 40 la maanaam waroo daw lu ëpp 40 bu dee numéro 25 bi moom numéro 4 bi ñaari tableau yooyu ñooy bokk mbedd bi ñuy nekk boo gisee numéro 4 bi xamal ne keneen ki numéro 25 bi lay gis bu dee yow numéro 25 bi nga gis xamal ne keneen ki numéro 4 bi lay nekk kon ni ma leen ko waxee woon bu dee fii rouge chaque jour mooy danger bu dee flèche bu rouge bi fu mu nekk fu mu jublu fa nga nekk yow da ngay taxaw bu dee bu weex bi nag yow yaa am priorité bu dee numéro 26 bi boobu mooy nekk li ñu tuddee sens unique la maanaam oto yi dañ fay jubal mais boo fa duggee doo dajek ay oto doo dajek ay oto benn sens la bu dee numéro 27 bi la day wane ne si kanam de am na passage piéton bu fi nekk bu fekkee numéro 28 nag mooy wane ne tali bi dañ ko wàññi mais ñu ngi ko wàññee sa côté ndeyjoor bu dee numéro 29 bi la tali bi dañ ko wàññi mais ñaari côté yëpp lañu wàññi kon tey loolu laa leen indiloon si weeru koor bi di leen wax nag n'oubliez pas d'abonner ngeen partager vidéo bi gars yi xam ndax xam dafa am solo ndax accident yi wàññeeku jaa ngeen def di leen ziar ba beneen yoon